ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci kolos bi. xasida gi mi ngi tàmbalee ci yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi yow ngeen ji gan gi nga xam ne andil na ma mbégte ak i xéewal ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi gan ku ko masaan am boo ko ne ahlan te mooy yellale naa la ak dugg wa sahlan jàpp ndalal naa la ak jàpp ndal wa tarxiban yaatal naa la ak yaatal benn boo ci waxoon gan rek dana doy sëkk ni yàkkawli nga ko yaatal nga ko te bu dugg see xelam dana dal moom mu boole ñett yépp muy ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi nag dolli ci ni yooyu yépp nag amutub lim amutub yemukaay jamono bu ne maa ngi lay yaatal mu ne ko laasilta dayfan kariman zairan abadan yàlla boo dañ di gan gu tedd di nu siyaare si abadan mukarraman bi xira taaati wa sadadi jamono bu ne it ñu fas la yéenee teral ci berndey topp yàlla berndey ay ak njub muhazzaman mu ne ko yàlla boo dañit di ku ñu màggal inda rabbin la sharika lahu yàlla boo dañ di doon ku ñu màggal fa yàlla mi nga xam ne kenn bokkul ak moom dara ci ak nguuram wa inda ahli tuqaa doo dañit di ku ñu màggal fa ñooñ ragal yàlla ña wala ilmi ak borom xam-xam yi war rachadi ak ñi nekk ci ak njub ne ko weer nga woo xam ni yàlla màggal na la waaye it ñi amuk ragal yàlla ñëpp màggal nañu la ñi am xam-xam ba xam dara ci say ngëneel it màggal nañu la ñi am ak njub it màggal nañu la kon loolu mi ngi ko wax ci njëlbeenu xasida goo xam ni daf koo def di ko gàttandoo weeru koor waaye ba mu demee ba weer ba di jeexit mu def ak xasida goo xam ne daf ko gunge tàmbale ko ci yaadal bushaaraati yow weer wii di borom mbégte yi bil aayaati wa suwari lishhad bi kaw niya abdal muhsini suwari mu ne ko yow mii di weer wii di borom mbégte yow mii weer wi nu andil ay aaya andil nu saari alquran na nga ma seereel ni jaamu yàlla laa mi nga xam ni mooy rafetal bindub nit ñi kon moom kenn du sikk ci jafandugum jafandu woon moom Cheikhul Xadim ci makaarimul axlaaq jikko yu rafet yi nga xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni dañu ma yónni ngir ma mottali ko innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ni karamul mar'i diinuhu lii teraanga yi nit mooy diineem wa muru'atuhu xaqluhu lii mbañum rus ci nit mooy xelam mu rafet xel mu rafet mooy indil nit ki mbañum rus wa xasabuhu xuluquhu askan nit ñi dañu ko daan xantewoo kenn ku ne di xantewoo ni ci askan sàngam laa bokk di ko ndamoo waaye li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni mooy askanu nit ki di siddiit gu rafet gu mu bokk kenn mënta gàkkale mooy jikkoy boppam kon jikko mooy li ëpp solo Sëriñ Tuubaa nag bi mu ñëwee jàngal nañu ni moom sukkandikuwul ci askan sukkandikuwul ci genn pàggute fu àdduna waaye la mu jafandu sukkandiku ca mooy diine loolu yi war nañu ko jàng ci moom ci njëlbeenu weeru koor wi mu doon njàng moo xam ne dañ koy nafar wéy ak moom mu ànd ak sunu dund moom diine dafay baat boo xam ni mboolem yiw yi la làmb day benn baat boo xam ne boo ko waxee mboolem lu baax dugg na ca biir buñ ne nit ki am na diine loolu doy na aw tagg ndax li muy tekki moom diine mooy benn baat la boo xam ni mboolem yi baax yépp làmb na leen ca biir kon lépp luñ gis muy luy niru jikko ju rafet ca ña amul diine jikko boobu lu ñu sàcce woon ci diine la
te waa diine ñoo war a jël jikko jooju jëfandikoo ko bu fekkee xool nañ ko muy jikko bu rafet. benn bis ñu ngi def benn waxtaan bu ñu doon def ci monde islam, xool ci wàllu jikko yi soppiku ci monde islamique bépp. ma di ci nettali ni maa ngi dem benn bis Europe, maa ngi dem Espagne. Yàlla dogal ma dugg ci benn bureau di laajte, waaye xale bu ma fa fekk nga xam ne xëy na ay atam wërte weesu fukki at ak juróom ba foofu lay toll, waaye yar ba mu jóg won ma ko nga xam ne dafa bàyyi mboolem la mu doon liggéey jóg ñëw laaj ma ni ma loo bëgg ma wax ko mu ànd ak man ba won ma fa ma doon laaj. Yar boobu dafa maa yéem ci ñoom lool, may wax ni dafa mel ni ma leen gise ci ab yar dañoo jëkkanteeg ñoom diine ji nun di ko jàng ci suñuy làmmiñ, ñu jëkkanteeg nun ci jikko ya di ko jëfe te waxuñ ko ci sunu làmmiñ. loolu nag jullit yi war nañ ko bàyyi xel bu baax, waa jéem a delluwaat ca diine ak jikko yañ ca soxla woon te xam ni bépp jikko bu rafet bu ñu gis ci àdduna bi rek jikko boobu diine moo ko fi andi. moo xam nag nitu diine ki yor na ko, ñu xam ni nekk na fa mu war a nekk, wala keneen ku dul nitu diine yor ko ñu xam ni kon daf ko sàcce ci niti diine yi te ko niti diine war nañoo góorgóorlu ba loolee muy jikko yu rafet yi ñu sàcce ci ñoom ñu jël ko delloosi ko teg ko palaasam. Sëriñ Tuuba mën nañoo wax ci moom ni jikkoom yépp Ramadan la, mën nañoo wax ni bisam yépp weeru koor la, bisam yépp mën nañoo wax sax ni bisam yépp wala guddeem yépp ni dafa mel ni guddi gi gën ci guddi weeru koor, te bu weeru koor doonee sangub weer yi guddi gën ca tànn ni guddi gi moo ci gën, guddi googu kon mooy guddi gi gën ci àdduna bépp muy laylatul xadri. te yonente bi waxoon ne dañu koy nattale ci fukki fan yi mujj ci weeru koor, moom Serigne Touba dem na ba dund ni guddeem yépp laylatul xadr la. jaa'ilu umri ka layaalil xadri mooy sunu borom def na sama dund lépp mu mel ni guddi yi laylatul xadr ci barke. te xam ngeen ni laylatul xadri sunu borom ni mu ko waxee ci alquran wàcceel ko saaru boppam dafa wax ni genn guddi googu moo gën junni weer yu nit di yendoo woor di ko fanaane julli. kon ku am tawféexi dajeeg genn guddi googu am ba dundal ko ci ak jaamu yàlla, am nga tawféexi mel ni ku dund juróom-ñett fukki at yu tegal yoo xam ne dangay yendoo woor bëccëg ya di fanaane julli guddi ya. Sëriñ Tuuba ci may gu ko yàlla defal ak pas-pas bu mu amoon diggante ak boroomam dem na ba sunu boroom defal ko guddeem yépp dundam bépp mu barkee la ni laylatul xadri. ci kaw nu mu jàppe woon ak jaamu yàlla def ko mu doon ab dundam, def ko mu doon bànneexu bakkanam, mu am yëg-yëgu ni nit ki bi ko yàlla di bind daf ko bind ngir mu jaamu ko, waaye bind ko ngir muy sàkku àdduna jeexal ci ab dundam. sunu boroom leeral ci alquran ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. wërsëg yi nit ñi xënte woo mu leeral ca ne wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. te Sëriñ Tuubaa dana ko waxtaane lu bari, dana wax ni nit ñi dañoo baax la leen war dem di luññutu ji la war sunu borom, ndax li leen war mooy ñu jaamu yàlla. sunu borom lam warlu ni warlu na ko boppam mooy wërsëgu doomu aadama bi, waaye nit ñi dañoo fekk la leen war muy jaamu yàlla ñu sàggane ko, la sunu borom warlu ñu tollu ñu di ci kër kër di ko luññutu fu ñu toll. moom mu ñëw jàngale ni nit war a ànde ak boroomam, muy jox léppam yàlla féeteeg moom ba lañ doon bànneex ba ñu doon wuti ci àdduna bànneex boobu lu ko ëpp daf ko mujj fekk ci jaamu yàlla gam daan jaamu ba àgg na ci bisam yépp mel ni bisu ayit ci moom, bis yépp ayit la ci moom. moo tax mu ni lii laylatul xadri nahaari iidu, mu ni samay guddi yépp yàlla barkeel na ko ba mu doon laylatul xadr, waaye sama bëccëg yépp it feet la. makaarimul axlaaq
bi Sëriñ Tuubaa daan dund tamu doon li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon ngir mottali si ko soxna Aïchatu radiyallahu anha nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko masaan wax ni ko nit wax na nangam du woo nit ka mukk naa ko lu tax nga wax nangam buñ ko masaan wax ni ko nit def na nangam du woo nit ka mukk di ko gàcceel naa ko lu tax nga def nangam moom jikkoom yu rafet moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam weesu woon na loolu ëpp na loolu kon dafa jubal nit ñi gindi leen ba ñu tegu ci yoon wu ñu war a jaar ci kaw jikko yu rafet àgg na ci buñ ko nee nit a wax nangam muy lu joonu du ko woo mukk ni ko lu tax nga wax nangam buñ ko nee nit a jëf nangam te muy lu joonu du ko woo mukk di jàkkaarloog moom naa ko lu tax nga jëf nangam waaye dafay dajale mbooloo mi def benn xutba wax ni ana lu tax am ñuy def nangam ak nangam ak nangam ana lu tax am ñuy def nangam ak nangam ak nangam loola ka ko def bu amee am xel dana xam ne wax ji moo ko moom bu boobaa dana seet nu muy jëfe bu ëllëgee mbaa nu muy waxee bu ëllëgee loolu yonente bi boroom xam-xam yi dañuy wax ne lépp lu yonente bi wax ci hadis mbaa mu jëf ko ci ay melokaan mbaa nit def ko mu bàkkoo ca te loolu la ñuy tuddee sunna loo mu ci doon rek aw dégginam la wum dégg ci alxuraan waaye alxuraan ci la yàlla dajale lépp lu mu bëgg a won nit ñi ci la dajale lépp lu mu bëgg a digal nit ñi lépp lu mu bëgg a tere nit ñi it mi ngi ci biir alxuraan jooju ndax bu ñu seetee xissatu Xaatib ibnu Abi Baltaa kenn la ci saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waaj ba war a dem Makka Xaatib ibnu Abi Baltaa bind bataaxel waa Makka ni leen yonente bi mi ngi ñëw bis sàngam ngeen bàyyi ko xel waaye yàlla mi dara umpul yabal Jibril mu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ni ko secret bi am na ku ko génne di ko yëgle ji yonente bi yabal ñaari ndaw Sayyiduna Aliyun ak keneen ni leen dem leen ba barab sàngam ngeen taxaw fa jigéen ju leen fa fekk mbaa ngeen fekk ko fa bataaxel ba mu yor na ngeen ko nangoo andil ma ko ba ñu demee ci birab boobee jigéen ja ba ñu ko fekkee dañu ko wax ne ko andi bataaxel bi nga yor mu ni leen yoruma ab bataaxel ñu ni ko yonente bee ko wax te du fen boo ko génneewul dañu lay futti nangu bataaxel bi mu xamee ni këfuñ mu làmbu suufu musóor gi musóoroo woon génnee ci ab bataaxel jox leen biñ ñëwee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee ci Xaatib ibnu Abi Baltaa mu ñëw teew bi mu teewee ñu jàng bataaxel bi mu dégg ñu jàngee bataaxel mu dégg Xaatib mu ne ko ana lu waral loolu mu ne ko Xaatib ni ko nañu ma teylu ndax weddiwu ma duma am naa feq ni ma jàppe woon diine tey laa ko gën a jàppe ni ma gëme woon yàlla akub yonenteem tey laa leen ko gën a gëme waaye dadi dama Makka dama faa doon ab doxandéem umu fa ay mbokk te sama njaboot nekk fa te nit ñi ma àndal gàddaay ñëw fii ñoom ñëpp dañ faa am ay mbokk njaboot ya fa nekk dinañ leen ko aaral ma bëgg lu seral xolu waa Xuraysin ba ñu man maa aaral sama njaboot loolu moo waral ma bind bataaxel bi ngir sarale ko seen xol waaye du ma ab yëf foofu Omar ibnu Xataab jóg dafa doonoon ko tàng diine ni yonente bi kii ab naa feq la bàyyil ma rey ko yonente bi ni ko déedéet kii mën a tuta naa feq ndax ci waa Badar la bokk daal ni ko xanaa xamuloon yàlla yërndu na waa Badar ba seen leen ni leen def leen lu leen neex jéggal naa leen ñu xamee ci ni kon ñooña amoon nañ ci ak sell ak i àgguwaay foo xam ni yàlla daldi na maa yàlla lu ñu defati ci lu dul noonu yi am rëcc lay doon te bu boobaa yàlla dana leen ko jéggal waaye loolu nag ñu bàyyi xel ni ña sunu borom mbaa yàlla woon muy waa ahlu Badar dañoo doonoon ñu àgg ci lépp lu ñu defati ci am rëcc rek am rëcc lay tekki waaye nit du déclaré def lu ko neex wax lu ko neex fu ko neex jaar ba noppi ni mbaa yàlla nañ ma wax ji du mujj fenn loolu ku ko wax ci sa xalaatu bopp nga koy teg waaye doo ko teg ci diine ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon doo ko teg it ci ndigal yi nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa daan digle daan ko jëf kon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu foofi aaya boobi bi loolu yi amee mooy xisatu Xaatib ibnu Abi Baltaa
li ma jublu wax rek mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu jëf ci alquran la ko sukkandikoo te moom noonu la daan doxe dawul woon nit di ko gàcceel naa ko lu tax nga def nangam mbaa lu tax nga wax nangam waaye da daan dajale mbooloo wax ni lu tax ngeen di def nangam waaye loolu man ni daf ko sukkandikoo ci alquran ndax Xaatib ibnu Abi Baltaa bi mu defee loolu yi sunu borom bi mu wàccee aaya alquran di ko won aw yoon néew ko yow Xaatib ibnu Abi Baltaa lu tax nga def nangam ak nangam déedéet dafa wax ne yaa ayyuha alladina amanu dafa wax ak mbooleem ñi gëm mu doon dërs boo xam ni Xaatib dana ci jànge ña jamonoon teg moom danañ ca jànge waaye képp ku ñëwaat ci àdduna te gëm dina yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it da nga jànge ci aaya boobu muy njàngale moo xam ne dafay yaatu daj kapp yaa ayyuha alladina amanu laa tattaxidu aduwi wa aduwakum awliya muy wax ak ñi gëm ni leen bu leen jàppe mukk samay noon di seeni noon bu leen jàppe ay péete di féete ak ñoom tulquuna ilayhim bil mawadda ni leen yéen a ngi fab seenu cofeel di leen ko jox wa xad kafaru bi ma jaakum min al xaq te yéen de li ngeen am ci seenu dëgg gu leen dikkal jóge ci yàlla ñoom dañu ko weddi ngeen bëgg leen a féetewoo di wut ci ñoom ay xarit te dëgg gi ngeen am amu leen lu dul moom dañu ko weddi yuxrijuuna rasula wa iyaakum ñooñu nga xam ne ñu génne yonente bi ba mënatut a nekk këram ba tax mu gàddaay bundu xataal leen ñooñu warul leen a wutati ak cofeel guy dox seen diggante yuxrijuuna rasula wa iyaakum te dara waralu ko lu weesu an tu'minu billahi rabbikum mooy gëm gu ngeen gëm yàlla mii seen borom moo sabab ñu génnee leen kon nag bu leen sàkku ti ci ñoom mukk ak xaritoo mbaa péete in kuntum xarajtum jihaadan fi sabili wa butigaa mardaati bu ngeen jógatee di jihaad ci sama yoon ak di sàkku sama ngërëm bu leen sàkkooti mukk ak cofeel mbaa ak péete ci yéefar yooyu nga xam ni dañoo weddi dëgg gi leen yàlla andil génne seenub yonent génne leen sunu borom ni ko ni leen tusirruuna ilayhim bil mawadda yéen a ngi nëbbu ak cofeel seen diggante ñoom waaye nag ni ngeen xam ni wa ana a'lamu bima axfaytum wa ma a'lantum li ngeen di nëbbu ak li ngeen di feeñal lépp day xam naa ko dara ump na waaye nag mu ni wa man yafaalhu minkum faqad dalla sawaa sabil loolu yi day ku ko def ci yéen rek wàcc na yoon wu jub wa mu mel ni dafay jàngale ay teggin ci wax ku ko def ci yéen wàcc na yoon wu jub wa loolu lépp teggini wax la yoo xam dañu koy jànge ci alquran jànge ko ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye jànge ko it ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mi nga xam ni ab dundam lépp ay waxam ay jëfam ay jaar-jaaram ay melokaanam lépp yeesal sunna si yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam ci béréb bu mu fekk mu raaf fa ñu fëtti ko ba àgg ci kuy def sunna sax ñu jàpp ni ci bidaa nga nekk sëriñ bi bu ñu xoolee ay melokaanam génnul benn ci ñaari melokaan yooyu muy njàngaleem alquran ak njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ Bachir dafay nattali ci minanul baaxil xadim ni sëriñ Tuubaa daana def bokkoon na ci mbañum rusam ak bañ gum bañu nga gàcceel nit daana dugg ci barab fekk fa kuy luubal waaye bu ko séenee te waaja gisu ko da koy jaral deltu gannaaw ndànk ba waaja def la muy def ba noppi ngir moytu koo gàcceel waaye ci war gi mu war ci moom mu digle lu baax di tere lu bon di jubbanti nit ñi lu dul noona mu ni leen du noona dana tax dana dajale mbooloo waa joojee mu seenoon muy def luubal ga bokk ci biir mbooloo mu mu waaraate jàjjaate waxtaan ci fànnu luubal gu mel ni nga waaja doon luubal ba waaja boo amee dara ci am xel dana xam ni wax ji moo ko moom muy doxiinu Sëriñ Tuubaa ci am njàngale muy doxiinu yàlla wi mu wone ci alxuraan ci am njàngale muy doxiinu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wi mu daan doxe ci am njàngale digganteem ak doomu aadama yi noonu la Anas nettalee ni yonente bi dawul jàkkaarloog nit mukk di ko wax lu ko naqari
lu jël nañ ko ci Anas ibn Malik ndax moom wax na ni liggéeyal naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fukki at am ñu ne juróom-ñaari at yoo xam ni mësuma cee wax lu tax nga def nangam mësuma ci ni lu tee nga def nangam des na ci dégg sax ni Anas neex naa àndal waaye nag lañ ci gën a dégg nag mooy ka mu doon àndal mu neex a àndal moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu kon ab taalibe bu ne dina ci jànge kilifa gu ne it dana ci jàng kilifa gu ne da nga jàng ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam neex a àndal waaye taalibe bu ne it dana jànge ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu rafetuk ànd ak ka ku yëlif makaarimul axlaaq te mooy jikko yu rafet yi ñu doon wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ngir mottali ko kersa ci la bokk kersa yonente bi dafa wax ni kersa ab sëlla aw sëlla ci sëli ngëm yonente bi nee na ngëm mënta nekk ci ku amul kersa nit ku amul kersa amul ak ngëm yonente bi wax na ni lu baax lépp ci am xel lañ koy amee kon nit ku amutum xel du mën a am diine ci tomb bu mujj boobu rek muy ci ni ku amutum xel du mën a am diine lu baax lépp ci am xel lañ koy amee danañu taxaw tuuti jàngat ko ndax dañoo jaakaarloo ak wax ji dañoo dund wax ji dañoo gis wax ji wet gu ne gis nanu fa mu wér ne ku amutum xel du mën a amu yiw te aw yiw mooy diine kon ba ci diine nit ku am diine xelam mu rafet lay takki waaye ñàkk diine it ci nit ki tekkiwut lu dul xel mu ñaaw mu tàmbulee ca nag yéefar ba dem ba ci jullit bii mooy li ko sunu borom digal loolu lépp bu ñu seetee xel mu tilim rek moo koy andi ndax ku amutum xel néew na mu jariñu ci dara ndax nit bu xoolee ak lottam ndax nit dafa lottu ba àgg ci lottu na ci dégg jëmmi boppam nit boppam ci jëmmi boppam moo ko jëkk a ëmb bu xoolee loolu xool lottuk boppam ci dégg boppam xool lottuk boppam ci man boppam am xelam dana ko puus ci mu xool moroomi nitam ci seenug lottu ci seen mbiri bopp xool seenug lottu ci mbiri keneen ndax nit bu fekkee am xelam rafet na dana gis ni ku ne rek nit ñépp rek ñoo tolloog moom ci tolluwaayu lottu ci seen mbiri bopp loolu bu ko nit gisee dana ko yóbbu ci mu xalaat doole jum wéeru yoo xam ne bu ca wéeroo du daanu bu xoolee kanamam doole jum war a wéeru it du gis lu dul yàlla mi nga xam ni mooy kenn mooy kii aju not moo bind mbindéef yi di leen wërsëgal di leen rey di leen dekkal fekk amuñu woon mu amal leen jël ci feppi suuf def ko mu doon doomu aadama buy dox am xalaat noonu mu ko defee day dem ba nit ki ñàkk dootu amati nit ki boo amee am xelam di settantal yooyu yëpp lim koy joo mooy wéeru ci yàlla mi nga xam ne mooy borom kàttan dara mënta am te àndu ca dara mënta nekk te àndu ca dara mënta sax te du moo jublu mu sax bu boobaa am xelam dana ko puus ci mu wéeru ci yàlla moomu wakkiirlu ci yàlla joyal ay mbiram ci yàlla moo tax yooyu yëpp ay jàngale la yoo xam ne alxuraan moo ko jàngale wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin am na ci mu'minu aali firawna nit koo xam ne ci jamonoy firawna dafa gëm Muusa te di ko nëbbu moo waxoon ni wa ufawwidu amriya ila allahi inna allaha basirun bil ibad loolu nit ki bu xamee noonu boromam
jàppe noonu boroomam xamee noonu kàttanu boroomam xamee noonu lottug boppam xamee ko lottug doomu aadama yi dana ko jóoci mu wéeru ci yàlla dëgg-dëgg wéeru lu muy sàkku mu sàkku ko ci yàlla lu mu ragal mu sàkku ci yàlla mu jañal ko ko dana ko yóbbu ci dootu sàkkooti ci mbindeef lenn dootu geestu mbindeef ci dara wala boog saa buy xool nit daf koy xoole bëtub yërmande akuk ñewant xam lottug doomu aadama akuk doyadeem bu boobaa taxawaay bi muy bëgg a taxaw diggante moom nit ñëpp mooy taxawaayu dimbali leen waaye du doon taxawaayu sàkku ci mbindeef dara mbaa muy yaakaar ci mbindeef dara mbaa muy xaymeem ci mbindeef dara loolu tawhiid la boo xam ni war nañu ko jànge ci dundub Sëriñ Tuubaa ci jëmmi boppam ndax nit doonte gis nga ci kaw ne woomal na mbaa nga gis ci li ngay gis yow ci sa gis-gis bu gàtt ni am na xam mbaa nga gis ci sa gis-gis bu gàtt ni am na ak ñaw boo xoolee ba ca biir da nga gis nit ku lottu la nit ku ñàkk la nit ku umpale la da ngay wax xam ni doomu aadama ku lottu la doomu aadama ku ñàkk la doomu aadama ku umpale la te yooyu yëpp ay melokaan la yoo xam ni suñu borom daf ko saxal ci alxuraan saxalal ko doomu aadama bu dee xam-xam suñu borom li mu ci wax mooy li ma leen andil ci xam-xam tuuti la kon li nu yàlla andil ci xam-xam jaare ko ci yonente yi tuuti la te yonente yi lañ ca xamle tuuti la ci nit ñi xam la ca ña ko jamonoon teeg moom xamoon tuuti lañ ci jàllale li ci agsi ci noonu tuuti la li ci tuuti jooju agsi ci noonu tuuti lañ ci dégg tuuti jooju ñu ci dégg tuuti lañ ci jëfe loolu boo ko xoolee tàmbalee ko ca kaw ba ci suuf da ngay ci xamee lottug doomu aadama xamee ci manki teg doomu aadama xamee ci tëleg doomu aadama ba tax na bu fekkee borom xel mu ñaw nga daf lay joo ci nga gëstu dëgg-dëgg yàlla seet noo wéeroo ci moom seet noo jafandoo ci moom loolu mooy tawxiid bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woote woon la ko yàlla yónnee woon mu woote ko tawxiid boobu moom la saxaaba yi déggoon ci woote bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci ñoom ñoo xam ne ku ci mel ne Abubakar waxuma la muy sàkku ci mbindeef dara waaye àggoon na ci bu waree ci kaw gileemam yàlla dogal yar ba wadd sax du wax nit ni ko jottali ma sama yar bi day wàcc jëlal ko boppam ngir moytoo laaj nit ñi dara bëgg nit ñëpp li muy seq ak ñoom mooy yàlla lay seq ak ñoom waaye ba ci jottali ma yar bi sax du ko seq ak doomu aadama loolu ab tawhiid la boo xam ni yonente bi moom la jàngale woon saxaaba yi dégg ko daan ko dund ba am na ci ñu ci àggoon foofu tawhiid boobu moom la suufi yu mag yépp déggoon loolu ma waraloon lépp lu ñu am ci àdduna doyloo ko doyloo yàlla bu wóor doo leen seen ñuy yëngatu ci dara mbaa ñuy xëccu ci dara lu dul lu neex yàlla doo leen seen ñuy yëngatu ci dara lu dul jéem a xam la neexul yàlla ñu di ko jéem a moytu seen kem kàttan doyloo la ne ca loxol seen borom waxuma la sax ñuy seet la nekk ca loxoy nit ñi waaye li ci seen loxo sax duñ ci am siqa duñ ko doyloo ngir danañ xam ni nit ki amul dara mënul dara ki nga xam nag dem na ba li ci loxoom sax doyu ko xoolut lam yor la fa yàlla képp lay xool ngir xam lu ñàkk gu loolay ñàkk a jeex ak xam gum xam ni lépp lu mu yor day jeex loolu moo waral ñu doyloo la nekk ci loxo yàlla ba fàttali ci seen loxo fàttewaale la ci loxo yi nit ñi loolu yóbbu nit ñi ci ñu am ci ñoom cofeel ba àttan lépp lu ñu amati mën a ñëw sotti leen ko ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku ko mas a laaj ne ko nu may def ba yàlla bëgg ma nit ñi bëgg ma mu ni ko boo dëddoo adduna yàlla bëgg la waaye nit ñi boo dëddoo la ñu yor ñu bëgg la kon nit ñi seenu cofeel mi ngi takku ci nga bàyyee leen la ñu yor sunu borom it ak cofeelam mi ngi ko tënk ci nga dëddu adduna te jublu ko moom ci jëmi boppam kon ñooñu ba ñu wéralee seen diggante ak seen borom ci jafandu ca bu wóor a wóor moo waral yàlla sopp leen def ak cofeel ci xoli nit ñi nit ñëpp mën a jël lañ am ñëw sotti leen ko ci lu dul seenu sàkku ci lu dul seenu bëgg ci lu dul seenu bàyyi xel kon loolu
mooy déggin wi suufi yu yi déggoon am na ci ku def ay bayit di wax ne laa taxdaanna li maxluqin ala tamain fa inna dalika naqsun minka fi diini bul toroxlul mukk mbindeef ngir xemeem goo xemeem ci moom dara ndax loolu dafay mànkil diine daa cee teg ni wastaxni bi diini an dunyal muluuki kama staxnal muluuku bi dunyaahum an diini na nga doyloo diine bàyyil fi buuri àdduna yi seen àdduna na buuri àdduna yi doyloo àdduna ba soxlawuñ dara ci sa diine ji na nga fexe ba yow itam doyloo sa diine ji ba seen àdduna boobee bu leen ci soxla dara daal cee teg ni inna alladi anta tarjuhu wa taamuluhu min albariyati miskiinu mi miskiini mu ni lépp looy yaakaar ci mbindeef yi ak di ko mébét yi ni ma ko mën a misaale mi ngi mel ni miskin boo xam ni doomi miskin la baayam la yaakaar te baayam it tanewu ko tawxiid boobu moom mooy bi al Cheikhul Xadim déggoon jëfandikoo ko depuis mu wàcce ci kaw suuf kenn mësu koo nettalil mbaa mësuñoo dégg ci moom mbaa ñu xam ci moom mukk ni soxlaal na mbindeef dara lu dul xam-xam bi muy xamee boroomam li muy sàkku ci xam-xam diggante ak boroomam lañ xam ci lu mu mas a ittewoo ci nit waaye leneen mësuñ koo xam ci moom ci lu mu ittewoo ci nit mësuñoo gis mu ittewoo mbindeef ci lu dul mbindeef mu koy tegtal yàlla ba ci boori àdduna yi gis-gis bi mu amoon ci ñoom mooy luñ nuru ñu am kàttan rek ñu néew doole lañ kon xam gum xam ni ñu néew doole lañ seen mbiri bopp sax tëna leen moo taxoon xalaatul di fab ay mbiram di leen ko wéer moom gis-gis boobu la amoon ci boori àddina yi moo waral jamono bi fi Maam Mor Anta Sali bàyyi ko ñu jox ko ñu xalaatal ko ni ko danga waroon a gise ak buur bi ngir fi sa baay féete woon ci wàllu doon ab àttekatam nga féete fa buñ demee ba gis loo xam ni dañ koo war a woy nga woyal ko mu xam le ni rus naa yëkkati sama xalima gi jëme ko ci kenn ku dul yàlla mbaa ab yonentam jal waxe xasida gu yéen googu muy xaalu liyar kan li abwaabi salaatiin mu ni ñi ngi may wax ni ma jàngal jëm ci bunti buur yi taaxus jawaa isa toox nii kullama xiini boo ko defee de da nga am ay may yoo xam ne dana la doy ci waxtu wu ne waaye mu ni fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi man leen man de sama borom doy na ma te doyloo naa ko wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini gërëm loowu ma dara lu dul xam-xam ak diine daal ca teg ni anne ufawidu ahwaali liman ajazu an haali anfusihim ajisal masakin nan laay fabe samay mbir di ko joyal ci ñoo xam ni lott nañu ci seen mbir bopp kem lottug miskin yi aw kayfa yabaasu ni hubbul xutaami ala jiwaari man duuruhum rawdu shayatin wala bëgg pañatum adduna nan la may yóbboo ci may dëkk ak ñoo xam ni seeni kër dëru seytaane yi la ab làkk la ngir seytaane yi ñu di ko bàggante noonu mu daan doxee loolu it la jàngaloon mboolem ay taalibeem jikko jooju it la leen daan yare ndax sëriñ Bachiru mi ngi nettali ci Minanul Baaxil Xadim ni sëriñ Dabu Asan Njaay wax na ko ni ko diir bu ma jébbalu ci sëriñ Tuubaa ak tey mosuma dégg mu digal ma luy nuru njariñul boppam lu may digal rek ak jaamu yàlla lay doon ca laa xamee ni kon yoonu murit ak jaamu yàlla lay tekki ndax nee na ba ma jébbaloo ci moom ak tey musuma dégg mu digal ma luy nuru ni njariñul boppam moo ci nekk lu ma digal rek ma ko xoolee ak jaamu yàlla lay doon ma xamee ca ne kon yoonu murit mooy ak jaamu yàlla rek Sëriñ Tuubaa danañ jànge ci moom ak dëggu dafay lu am solo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni dëggu dafay yóbbu nit ci ak mbaax te mbaax mooy yóbbu nit aljanna wax nañ nit du dañ mukk di dëggu di nattale ak dëgg ba danañ ko mujj bind fa yàlla mu doon fa siddiq jàppe ko siddiq te lépp lu mu waxati ñu dugal ko ca
ñu dugal ko ca carnet dëgg ba bu doonoon njuumte sax njuumte dañ koy jàppee dugal ko ca carnet dëgg ba waaye daan moytandikuloo fen mu ni fen na ngeen koy moytu ndax fen dafa yóbbu nit ci ak kàccoore te kàccoor dafa yóbbu nit sawara nit it du dañ di nattale ay fen ba sunu borom bind ko mu doon kazaab nga xam ni lu mu waxati bu waxee dëgg sax dañuy jàpp ne dafa jum wax dëgg waaye dafa jubloon a fen Sëriñ Tuubaa ñu di ci jànge ak dëggu mu doon misaalum dëgg ci kaw suuf xam ngeen ni dëgg ci la asamaan ak suuf taxaw dëggu ci wax dëggal ay waxam moom Sëriñ Tuubaa moo sabab ñu génnee ko yóbbu ko Gabon mu am fa juróom-ñaari at dëggu gum dëggu lépp luy nuru jafe-jafe bu ko gaar ci dund bu àddunaam la ak dëggu gum dëggu moo ko sabab ndax bañoon na lu dul noona wax lu dul noona bañoon na ko ba àgg ci li ñuy tuddee at taqiya ci diine nga xam ne diine nangu na buñ la naree bundu xataal mbaa ñu nar a jël sa bakkan ci wax loola nàngam te nga xam ne loolu du ak dëgg nga diine may na la nga wax ko ci saw làmmiñ tam bañ a àgg ci sa xol nga xam ne nit ki buñ ko naree rey ci ni ko weddi mën naa wax ña koy weddiloo ni leen weddi naa wax ko ci aw làmmiñam te agul ci ab xolam du ko wàññi dara waaye ba ci loolu sax Sëriñ Tuubaa daf ko moytu woon moom rus na di yëkkati kàddoom di wax lu dul noona ak doonte faatu bakkan moo ko cay fekk ndax la muy xool diggante ma boroomam moo ëpp ci moom ab dund moo gën a foor ci moom dund te dund nit ki lu mu jaayee ab dundam rek loola foor na ci moom moo tax ma ni dëgg ak jafandu ca ak dëgg ak baatub dëgg moo waral ñu exil ko yóbbu ko Gabon mboolem bu ndoxataal bu ko tubaab yi def ak dëggoom moo ko sabab waaye nag da di dëgg du andi lu dul aw yiw ak donte andi na la luy niru aw yiw rek lay andi ndax wépp ay woo xam ne aljanna moo nekk ci ginnaawam woo ay du aw ay waaye fenit du andi lu dul aw ay donte aw yiw la andi ci li ñuy gis ci kaw wépp yiw woo xam ne safara mooy nekk ci ginnaawam yiw woowee du aw yiw kon nit ki dafa war a jàng dëggu ak donte da cay gar bakkanam ci la muy dëggu loolu mooy dëgg dina mu doon lu ñu war a jànge ci njàngale Sëriñ Tuubaa war koo jànge ci ay melukaanam war koo jànge ci ak gëmam yàlla ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon Ibnu Abbas ne ko wa'lam annama asaabaka lam yakun li yuxti'aka wa ma axta'aka lam yakun li yusibaka nit ki bu ak ngëmam àggee ci mu xam ne lépp lu ko jot yàllaa ko dogaloon ca azal te mënu ko woon a ñàkk jot dana sax ci ak dëgg jéem a wér ci lim nekk nit ki bu xamee ni lu ko mooy yàllaa bindoon ni lii du ko dal waaye ay pexeem ak i layam mënta tax loola mooy ko bu fekkee tawhid boobu nekk na ci moom mu gëmee ko noonu dara du ko mën a joo ci muy dugg ci ay lexoor yoo xam ni ëllëg ki si biir daane yàlla mën ko ci fekk ma ni Sëriñ Tuubaa loolu dañ ko war a jàng ci moom muy dëggu googu ci mujjug njaareem Sëriñ Basiiru mi ngi nuy nettali ni dafa am kenn ci mbokk yi koo xam ne dafa am jafe-jafe bu dox digganteem ak tubaab bi waaye mbokk yëpp takkutoo ne nañ jàppale suñ mbokk ba tubaab bi amuk jaaxle ngir xam ne dañ koo tooñ te mbokk yëpp takkutoo nañ jàppale kee ba mel ni ñoo nekk ci dëgg waaye tubaab bi ci jikko yi mu xamoon ci Sëriñ Tuubaa ci ak dëggu da leen ni jëmmi Sëriñ Tuubaa moom bu seeree ànd ak yéen ci ni seen mbokk mi moo nekk ci dëgg bu boobaa dinaa nangoo xam ni moo nekk ci dëgg ma bàyyi li ma jàppoon waaye ba ñu demee ci Sëriñ Tuubaa bañ ko waxee ne ko kat tubaab yi boo ci jàppul danañ ko bundu xataal ndax tuumaal nañ ko nangam ak nangam sëriñ bi dañu leen du ma seere lu ma xamut du ma seere lu ma xamut la leen wax li mu ne du seere lu ma xamut ñu lijjanti ko ba mbokk ma tooñ waaye bañ demee ba ca gouverneur bu mag ba ca Ndakaaru da leen ni mbokk mi dafa jege Sëriñ Tuubaa ci ak mbokk te Sëriñ Tuubaa gouvernement France jaar nañoo ak moom foo xam ne ruseti nañoo yëkkati si diitug jaam te kii jege na ko jege koo xam ne saa bu ñu demee ba def ko dara dana mel ni moom lañ ko def te ruseti nañoo def lépp dara lu koy naqari ndax fi ñu jaar ak moom fépp dem nañ ba am lu leer ci ni wax dëgg ñoo ko tooñ waaye moom defut lu dul noona waxu ko léegi loolu kon ak dëgg moo yóbbu Sëriñ Tuubaa ci noonu boppam sax danañ nangoo ñëw
bàyyi ab àtte ci loxoom. mu mel ni loolu it ab dërs la bu ñu war a jànge ci moom jëmmi sëriñ Bachir ci boppam di nettali moom itam ay taalibeem da ca am ñu jote ak ñeneen ba yoon am ci aw yoon nee na biñ ko woo mu war a wuy ji dafa dem ci sëriñ Touba wax ko waaye sëriñ bi ne ko li ma lay dénk mooy boo demee fexeel ba lu dul dëgg bu ko wax. nee na ba ma demee jafandu ci baat boobu ma waxoon lañ ma laaj te xawma ko ma ne leen xawma ko loola indi na ak yombal lool ca jafe-jafe yooyu waroon a am kon sëriñ Touba ci occasion weeru koor wi danañ ci indi dara ci ay njàngale ci yu mel noonu muy dëggu googu ak jikko yu rafet ak bañum rus ak bañ a gàcceel nit ak neex a àndal yooyu yëpp nii dañ ciy occasionné ngir jàngale ko ci ay jikkoom ngir nit ñi war koo mën a jariñoo kon ñu daaneele xasida gi nga xam ni sëriñ bi daf koo def tënke ko fi chahri ramadana aama al sasin mu wax ni suñu borom tabaraka wa taala dafa bégal ñi siyaare si kii woy xasida gi bégal googu mu leen bégal nag ci la woye xasida gi ngir jot li leen bégte moom yi bashara allahu tabaraka wa taala zuwaara naadimi hadihi alqasida wa gayrahum min almuminina walmuminati maan fi chahri ramadana hama alsasin muy ci weeru koor atum 1331 ci gàddaay gi ci la defe woon xasida gi wax ne sunu borom bégal na ñi ñëw di ziyaare si ki woy xasida gi ci weeru koor mbégte moomu Sëriñ Tuubaa jot li leen ko mi ngi tàmbali xasida gi ci faaza alladina haafadu ala siyaam chahrin bihi ughliqa baabun lil iyam mu ni ñi nga xam ni wattu nañu di woor weeru koor texe nañu ndax weer la woo xam ni dañ ciy tëj bépp buntu ayib bépp buntu bu war a mën a indil nit ki ayib dañ koy tëj ci weer woowu kon ak texe ñeel na ñi nga xam ni wattu nañu weer woowu ci woor ko daal cay teg ni yaraw na afdala futurin fi lxubuur danañ gis ngën ji ndogu buñ duggee ci seeni bàmmeel wa fil qiyaamati ak buñ demee ba ca bisu taxawaay ba danañ fa gis ngën ji ndogu minal muxnil kabir lu bàyyikoo ci yàlla mi aji woomal yàlla mi aji rëy teg te ni shahida xaaliqul wara lissaa'imin fi ramadana bi ridaahu lqaa'imin wax na ne suñ borom day seereel na ñi woor weeru koor di taxaw guddi yi seereel na leen ngërëmam nga xam ne kon fonk bëccëg yi di ko woor te guddi yi loo ci mën nga taxaw ko ginnaaw sunu borom seeral na ñi koy def ngërëmam te ngërëmul yàlla mooy li gën a rëy ci lu ab jullit war a sàkku ndax wa ridwaanu min allahi akbar la alxuraan wax mu saxal ne mbooleem ñi nga xam danañ woor weer wi di taxaw guddi yi sunu borom seeral na leen ngërëmam kon loolu ba tey wenn bayit la wax xam ne war nañ ca jàngee ak góorgóorlu ci biir weeru koor ndax ngërëmul yàlla loolu yi yàlla saxal ni ñoo ñi la ko fa bàyyil mu boole nu ca yàlla na nu ci yàlla defal kàttan ci barke Cheikh Khadim ngay man di jot audio yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci cloche bi